mbokk yi xarit yi nuyu na leen ziar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaan tey ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk ñu am mbégte bu baax a baax di jaajëfal saa su nekk internet yi nga xamante ni dañuy bàyyi xel waaye di am mbégte bu baax a baax mbokk yi ñëwaat ak yéen seen émission taxaw seetlu comme ni ngeen ko xamee rek saa su nekk gis ngeen ci information si la ñuy waxtaan ak li nga xamante ne moom mooy actualité ba tax na tey ñu fas yéene waxtaanee nag tolluwaayu réew mi waaye nag balaa ñoo dugg ci waxtaan bi mbokkee xarit yi damay bàyyi ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Gora Cissé ngeen gis ni saa su nekk moom laa ci àndal mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi El Hadj maa ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax. Dame maa ngi lay fay di am mbégte ak kontaante ñëpp ñuy safoo IM Télé International Média TV ci saa su nekk suñu rubrique taxaw seetlu. mbokk yi bokk na ci li nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaanee tey ginnaaw bi ñu jaajëfalee bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Gora Cissé gis ngeen saa su nekk muy andil ay leeral yu am solo ci point yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. waaye bokk na ci li ñuy njëkk a waxtaanee mooy sortie bi nga xamante ni gis ngeen keroog muy le maire de Dakar muy Barthélémy Diaz. gis ngeen sortie bi nga xamante ni def na ko muy conférence de presse bi nga xamante ni def na ko waaye dina ñëw aussi tamit ci kaw Bougane ndaxte gis ngeen actuellement ni le 30 la war a taxaw foofa ca Tamba. bu ñu jógee foofu aussi tamit dina ñëw aussi ci débat bi nga xamante ni actuellement ni Sénégalais yëpp ñu ngi ciy waxtaan muy débat bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko invité na ci ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba pour ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi. bu ñu jógee foofu aussi tamit dinañ waxtaanee nomination bi nga xamante ni moom lañ def Samba Ndiaye gis ngeen actuellement ni nag. coow li bari na trop tey nag gis ngeen président ci kanam tuuti 21h ñu ngi naan 21h war na wax mais en tout cas nomination la boo xamante ni mën naa wax ni patriote yi actuellement ni coow li xaw na ci bari bu ñu jógee foofu aussi dina ñëw aussi tamit ci Cheikh Yérim Seck gis ngeen C221 bi nga xamante ni taxawal na ko gis ngeen démb mu def ci point de presse bokk na ci li ñuy waxtaanee tey waaye li ñuy tëjee muy ki nga xamante ne moom mooy Déthié Fall ndaxte gis ngeen ni def na delluwaat na fi nga xamante ni moom mooy Pastef soutenir ni nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne moom mooy président Diomaye ak Ousmane Sonko polémique bi bëri woon na ci mais def na ci sorti andi ci leeral mbokki loolu lañ fas yéene faram fàcce tey fas yéene see def waxtaan bu yaatu andi ci ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Gora Cissé li ñuy def rek El Hadj mooy dañuy njëkkee ci premier point bi nga xamante ne moom la ñuy ñëw tey muy sorti Barthélémy Diaz ñu bëri nag dal ci kawam ndaxte dañoo gis ni sorti yi nga xamante ne mi ngi koy def ñu gis ñu ne mooy ci lu bëri ay saaga yi nga xamante ne da ko ci def mu nekk loo xamante ne lu doy waar la waaw merci Dame sortie bi acte bi boo ko doon analyser ci wàllu politique mu ngi ne ni acte bu baax la mooy soutenir ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni nekk na ci xat-xat ci wàllu yoon waaye comportement bu Bart rek moom la sénégalais yu bëree bëri di ñaawlu muy saaga beneen bi tamit wane na faiblesse am mooy bëggul dégg turu Ousmane Sonko loolu tamit ci wàllu politique ak fi ñu tollu Sénégal loolu mën na nekk faiblesse boo xamante ni ngànnaay la boo xamante ni say adversaire mën nañ la ko rendeendoo moo tax waroon na fexe ba communication boobu mu génnee mooy ku ne ma Ousmane Sonko daal di ciy teg saaga ndey comportement boobu mën na ko yàqal lu bëree bëri ci politique moo tax sax fa la mujj ci jéggalu bi mu doon jéggalu wane ne nañ ko comprendre booy Dakar la loolu tamit sur le plan électoral bi mu waroon am foofu ci dëkk bi mën na ko wàññi lu bëree dafa mel ni ay booy Dakar ay saagakat lañ waa kay booy Dakar yi dafa mel ni ay saagakat lañ effectivement beneen bi tamit reconnaître na ni def na fët léegi loolu tamit ci wàllu politique dafa am humiliation boo xamante ni dafa lay jox mais acte bi mu dem soutenir Bougane ak responsabilité loolu acte bu noble la solidarité la waaye nag comportement bi mu fa wane comportement boobu da koy rey ci wàllu politique léegi nag beneen bi fi mu jëm mooy comportement bi nga xamante ni lañ daan ñaawlu ci suñuy waay politique yi mooy ndax mënuñoo dem ci ay débat d'idées toog waxtaan parce que politique dafa nekk association d'idées boo xamante ni dañu war a toog benn table donc ne ay noon lañ ci politique mais idées yi nga xamante ni ñoo war a développer réew mi dañ ko war a mën a toog waxtaan ko loolu nag fi mu ñuy jëmee mooy l'art de gérer la cité pour cité bi nekk loo xamante ni dafa war a jag léegi nag bu demee ba ay saaga ndey di jóg dafa mel ni tey mi ngi mel ni professeur bi jàkkaarloog ay élèves am di leen jàngal élèves yi laaj ko mu énervé wu kon kooku jar des naa mate lañ ko doon doyee léegi fii dafa Bart dafa wane ni manqué na benn compétence pour mën a dékku
adversité bi nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. mooy bu ma dégg turam. ku ma ko waxaat ma def noonu. kon loolu day wane ni am na benn faiblesse bu Barthélémy Dias am boo xamante ni pour mu dégg Ousmane Sonko xëy na ci coow la yam ci ay wax mais amul capacité boo xamante ni mën na jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. mais sàmm sa kàddu jàppoon ni def nañ erreur choix. choix tête de liste pour tête de liste waaw non erreur de choix. est-ce que Barthélémy Dias bu ñu xoolee est-ce que du erreur de choix bi nga xamante ni waa sàmm sa kàddu def. non erreur de choix la. erreur de choix la boo xamante ni tey mënoon nga wax ni Khalifa Sall moo gën a raisonnable mais pourquoi pire mi nga xamante ni ñoo jëloon troisième élection présidentielle effectivement. ba pare pire ñu am base de données bu baax. boo xamante ni lu ne mën naa tuxu mais base de données bu pire du tuxu parce que pire benn guide la ñu am. muy Mouhamadou Moustapha Sy. muy seen guide ñu koy tuddee seen responsable moral. ñoom base de données bi ñu am loolu du mus a tuxu. léegi nag jiitaloon ku nekk pire moo gënoon raisonnable sax. surtout sax seen candidat. bu dee bëggal nañ ko avenir politique mooy Aliou Mamadou Dia. te borom xam-xam la te borom xam-xam la. léegi ñu ne nañu ko testé comme parce que parcours bu baax la ñëw ci élection yu toll ni élection yi nga xamante ni référendum la woon. diggante APR ak Pastef coalition Diomaye 2024. nga mën fa jël troisième pire am nañ taxawaay bu dëgër. beneen bi bu ñu paree foofu pourquoi Anta Babacar Ngom mais dama gis ni soit bi nga xamante ni mooy bu Barthélémy Dias. soit boobu kenn xamul lu nekk ci biir mais erreur de casting la. erreur la boo xamante ni tey ci principe bu politique ak yoonu politique. tegoon fa pire moom moo gënoon nekk loo xamante ni dafa raisonnable. mais pourquoi Barth te Barth xam nga ni am na condamnation définitive. tey même bu faloo bu génnee tey ministre de la justice bu bindee rek dañ koy dindi poste député boobu. bu doon sax leneen mais nday mbili gi bi affaire bi xewee. moo taxaw ci kanamu Aïssata Tall Sall moo nekkoon ministre de la justice. mu ne fii ba 5 ans du nekk li nga xamante ni mooy électeur. kon yooyu yëpp nag ay risque la yoo xamante ni pourquoi coalition sàmm sa kàddu ñu daal di def li beneen bi tamit xëy na jàpp nañ ni Barth moo am pànk politique. pour affronter waaw pour affronter gars yi parce que gis nañ ni tey ñi fa nekk ñëpp dañu sedd mais tey xat xoot bi ñuy wax bi kii américain yi di wax. xëy na loolu Barth moo ko mën a tegal Ousmane Sonko te loolu la commencé fi mu toll ni mooy gatsa bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko doon wax xëy na jàpp nañ ni Barth moom moo ko mën a tegal Ousmane Sonko. mais c'est que li jaaxal Sénégalais yu bëri mooy dañuy gis ni boobu ba léegi Barthélémy Dias mooy attaque Ousmane Sonko di ko saaga mais gisaguñu benn sorte boo xamante ni Ousmane Sonko génn na tudd tur Barthélémy Dias. waaw xam nga tamit. loolu dafa jaaxal ñu bëri. foog nga xam tamit booy topp politique gu Sénégal. man moom mosuma fàttaliku Ousmane Sonko fu mu génnee tudd nit ne diw laay waxal déedéet lenn daal moom gis naa ko daan na génn di dénoncer joxoñ Mamour Diallo joxoñ Amadou Ba joxoñ président Macky Sall. mais pour jàkkaarloo benn adversaire ni tudd turam man de bu ma dalee topp actualité politique ba léegi gisuma fu mu taxawee comme ay nit wax ko rek mu génn tontu ko di personnaliser moom gisuma ko. te déggaat naa ko sax mu wax ko bi ko Walfadjri seetee Ziguinchor. mu ne moom nit ñi dañuy génn di ko attaqué te moom musul tudd li nga xamante ni mooy turu nit. loolu moom musu bu mu gis moom mu jékki-jékki rek débat attaqué benn nit ne nit kooku laay waxal non mais daal dinaa gis ni après dénoncé ay nit ñi ne ay yàq der laak dugg na fi génn na fi wax na te amul preuve nañ ko indil vaar. yooyu daal gis naa ko ñu koy tegal Ousmane Sonko. mais gëm naa ni. Ousmane Sonko du tontu li nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. waaw du ko tontu. te gëm naa ni sax du gaaw waxaat na. parce que boo gisee seen sortie lu mel ni ku mel ni kii Maïmouna Bousso xam ni moo ëpp li muy wax ak ndawu Pastef ci réseaux sociaux yi. dafa ne seen kilifa wax na ba pare du waxaat mooy kan mooy Ousmane Sonko. effectivement kañ la wax. fële arena kon du waxaat ci yenn cas yi mais nag ñi ko war a gérer ci Pastef dinañ ko gérer. léegi nag moo tax ma gëm ni du tontu li nga xamante ni mooy Barthélémy léegi nag loolu foo koy xamee yaa ngi commencé gis les partisans lu mel ni ay maire gis nga maire Bilal Diatta génn na tontu. effectivement gis nga Khady Mankor Diouf génn na tontu. nee nañ Fass ak Barthélémy Dias. ci benn moment boo xam ne campagne la. la 30. te information yi sax yi ma am
le 30 au lieu que dina yam ci maire yi mais dinañ gis benn campagne boo xamante ni Pastef dinañ ko def foofu biir Tambacounda surtout le 30 boobu. waaw parce que attaques yi nga xamante ne attaques moom la yooyu quoi Barthélémy Dias def ak yooyu noonu. waaw. kon mbokk yi gis ngeen mu nekk lu am solo li ñuy fas yéene waxtaanee tey nag dafa xaw a bari moo tax dañuy kii rek mais ñu ñëwul ci kaaw Bougane. Bougane nag gars yi ñu ngi naan gars yi dañ ko sacrifier ndaxte lu tax ñu ne gars yi dañ ko sacrifier dañoo gis ni liñ naan kaso kenn ñaanalu ko kenn fi mu nekk yàlla na fa gaaw a génn mais est-ce que jàppoo ne lim def wala boog naka nga ko jàngatee. waaw merci Dame wax naa ko ci sama page bi affaire yi xewee ñu bëree bëri attaqué nañ ma si mais dañ ko saraxe loolu moom mooy dëgg gis nga politique da ngay am intelligence. te li garaaw keroog bi Amadou Ba di def discours ba léegi déggoo mu tudd si sax li jëm ci kaw Bougane. dañ ko saraxe gis nga yoonu Sénégal nit dafay war a maytu di ci dugg léeg-léeg. parce que yow jàpp nañ la bi passé yàggul def audition ba pare génn jëlaat yeneen propos teg mais après bii nga def bu gën a pire man moo tax léeg-léeg bu ma déggee ñu ne Diomaye la Sonko dafay mel ni sénégalais yi yoruñu seen bët. di xool parce que nit ki bu jëlee tamit responsabilité mais protocole président li gars yi di bañ a dégg yàlla moo def sutura sax cortège président jàllul moment boobu mais bu jàlloon lan mooy xew mu fekk ko ci télé bi muy buuxante ne dafay jàll ak zone boobu mu dem zone bu stratégique la ci Sénégal. président Macky Sall ba ni mu fi jugee da ko doon protéger. xëy na Ziguinchor Casamance coow li xeex bi bëri na bayre bi bëri na mais gis nga zone boobu mooy zone bi nga xamante ne Sénégal moom la gën a sécuriser. parce que zone boobu dafa boole ñaar terroristes yi ñu ngi foofu yu jugee Malek yooyu frontière bi ni mu ubbee ko. beneen bi tamit sur le plan mystique zone boobu dafa mystique. zone dafa mystique. yaa ngi comprendre. ñaari côté yooyu côté mystique ak beneen côté sécurité lu Sénégal war a bàyyi xel la te sénégalais du ñu caaxaanee foofu man dama ne sax ni ñu protéger Bougane noonu dañ koo dimbali mais bu doon beneen réew leneen mooy xew. bu doon beneen réew bu doon ay France ak ay États-Unis amul sax discussion dañuy jël bakkanam amul sax discussion mais foofu dañ ko protéger nit léeg-léeg dina amal ak mbiru yoon mais yoon téye ko da koy protéger parce que société bi ni ñu naree dal ci kawam du nekk jàmm ci moom léegi moo tax Bougane dama gis ni dañ ko saraxe foofu moo tax nga gis ni tey gars yi àndaloon moom bi affaire yi tàngee est-ce que ñoom xëqëqte nañ ak gendarmerie dañoo taxaw téye seeni loxo ñuy wax ñuy dégg loolu moom amul muy président Diomaye muy président Macky Sall amul leen gis nga protocole président fépp fu muy jaar amul kenn koo xamante ni am nga fa accès moom dégg gars yi naan la non constitution bi binduñu ko digguñu fii génn na fii parce que dafa bëri ay risques Ousmane Sonko Bougane dem na côté zone nord bi président Macky Sall nekk fa. Diomaye moom moo ko wax émission salon d'honneur. Walfadjri bi mu woowee Bougane mu ne ko foo nekk mu ne ko maa ngi bés bërëb nangam mu ne ko ana président mu ne ko dañoo génn fii la ñu war a fanaan si. xam nga lu mu ko wax dafa ne ko Bougane jugal foofu ba ñoom ñu génn foofu nga doog a dem ci côté boobu bul ànd ak ñoom mukk bul bokk ak ñoom. parce que gis nga politique dafa bëri ay laxasu yu si nekk fii. ñaata nit lañ fi rey ci ay manifestation wala ci politique. ci yi passé gars yi sëgg seen dossier am na ana kaaw Mamadou Diop. mais lu mel noonu tey est-ce que dinañ nangu doomu aadama di nga nangu yow ñu daal di lay saraxe. ba pare tamit nga jël responsabilité filmer leen ma arrêté leen ma mais nag le procureur de la République dafay jël ay responsabilité loolu nag moom moo indi situation bi. te politique Sénégal moom man ku ma ciy conseillé boo ciy dem. coalition boo bokk amal sa intelligence. parce que affaire yi fi muy mujj yow la ñuy saraxe. Ousmane Sonko dundul lu mel noonu. effectivement biir yeewu askan bi ni mu dëgëree yëpp. mais bi affaire bu mujjee fu nu mu demee. ñëpp a taxaw seetaan ñëpp a taxaw daal di koy seetaan. kon politique gu Sénégal foog nga am intelligence. léeg-léeg bu la nit ñi di sóobal yow bu boobaa am na foo xamante ne boo fa eggee. yow rek yow yaay weetoo mbir mi. yow rek. yow yaay weetoo li nga xamante ni moom mooy mbir mi. mais lan la ñu war a mën a xaar lan nga jàpp ni lan la ñu war a mën a xaar le 30 incha allah. non le 30 moom
décision bi mi ngi aajowoo ci le procureur de la république ak juge yi nga xamante ni ñoom ñooy àtte Bougane. waaw juge yi parce que xam nga dafa xaw a garaaw mën naa wax ni ci wàllu yoon li ëpp première kii yi ni muy demee mais bu boobaa gars yi xam nga rek politique dafa xaw a doy waar. mais am na lu ma ci loo xamante ni mun naa ko ci junju. mais bu boobaa gars yi fi ngay waxee ak fi ñuy xalaatee du kii mais comme dafa nekk ci affaire yoon. nañu bàyyi carrément léegi boobaa décision bi. day nekk ci procureur de la république parce que procureur de la république moom heure bu toogee li tax mu naan nañ ko condamné 2 ans nañ ko condamné 6 mois nañ ko condamné 3 mois moom société lay teewal mooy société bi def nga li code pénal bi lii la wax dañ koy appliquer léegi nag procureur mën na proposer ne nañ def nangam mais juge yi koy juger. ñoom ñu xool ni peine bii de moo gën a raisonnable juge yooyu ñu daal di koy juger. mën nañ ko juger ci saa si. mën nañ ko defal délibération mooy ñu ne waa après bis nangam dinañ ko jox àtteem àtte boobu au lieu que Bougane di ñëwaat mu daal di koy fekk fi nga xamante ne mooy biir prison am avocat am mooy ñëw rek daal di koy yóbbu loolu mooy délibération ci wàllu àtte. ok kon mbokk yi di leen fàttali rek yéen a ngi seen émission taxaw seetlu fii si la première chaîne de la banlieue gis ngeen tey nag ma àndi ceeg ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Gora Cissé waaye ñu ñëw aussi nag ci coow li. muy débat bi nga xamante ne ak keroog gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy le premier ministre Amadou Ba def na sorti ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko def tweet ne ko bu paree bëgg na ñoom ñaar ñu def jàkkaarloo def benn débat tey naka nga jàngatee parce que actuellement ni bu ñu xoolee coow li bëri na si débat bi dina am du am xam nga naka ngay jàngatee jàkkaarloo professeur ak élève am wala boog étudiant am waa xam nga tey langue politique moo mën a may nit ki nga xamante ni doone leen woon nawle démb mu ëpp la ci ay capacité mu ëpp la ci ay taxawaay mu nekk intellectuel au niveau léegi politique mooy tax ngeen doon classe dëgg la yaa ngi comprendre léeg-léeg ci politique di nga yàpp koo xamante ne bu dul woon politique doo ko yàpp di nga joxañ baaraamu tuuma koo xamante ni bu dul woon politique doo yegg ci moom mais politique moo bindoo noonu léegi nag affaire bi li tax mu nekk débat boo xamante ni mën na gindi sénégalais yi mooy ex premier ministre di Amadou Ba ba pare nekk ex professeur président Bassirou Diomaye Faye ak PM Ousmane Sonko léegi Ousmane Sonko jël ay tuuma teg ci Amadou Ba ba pare nekk premier ministre bu am ay information Amadou Ba nekkoon ci gestion président Macky Sall léegi débat boobu day nekk débat technique ak débat d'idée mais ñu bëri dañ ne est-ce que amul risque non risque yi am na parce que lu tax mooy xëy na Amadou Ba bu fàttee am na ay information yoo xamante ni Ousmane Sonko am na ko yu bees te Amadou Ba amu ko parce que kii dala daan wax te du teg sa loxo dara bu njëkk mais tey premier ministre la information yi ñu koy jox du ay information fala ay dossier lañ koy jox moo tax risque bi suy dem ci Amadou Ba la gën a moom la ëppee ci débat bi parce que kii xeex te yow la nga yoroon moom rek nga yor te moom am na lu mu yor lu bees lu yokk ci loo yorut pour nga débat kooku dina nekk loo xamante ni risque la beneen bi si topp tamit ci wàllu ni yàlla di bindee pànk bi Ousmane Sonko moo gën a pànk yaa ngi comprendre te communication dafa nekk loo xamante ni habitude la nit mun nga jàng ba yëy am sax doctorat fekk doo mën a communiquer parce que communication dafa nekk loo xamante ni expérience la moo la ciy dimbali ci fi nga war a jëm côté boobu tamit pour nga def benn affaire artiste bi tey bu ñu ko indee moo war a jouer gis nga bu gisul kenn ko perturbé wu rek fi mu war a wanee boppam da nga gis ni dina li nga ko laaj yëpp dina ko jox mais bu amee lu koy déranger rek bopp bi day am perturbation léegi nag loolu mooy diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko mooy jàkkaarloo boobu ku gën a ñeme sa moroom rek yow yaa mën a nekk li nga xamante ni yaay convaincre débat mais nag du débat boo xamante ne ay daggasante la ak ay sosalante mais luy doxal économie Sénégal lii ngeen fi bàyyi lii lañ fi fekk moom tamit mu dindi baaraamu tuuma ba pare teg preuve kële tamit tuumaal mu daal di teg li nga xamante ni moom mooy ay preuve te loolu tamit bu continuer
débat saagante ci politique jeex quoi. dina fi jóg. politique dina am niveau. parce que du Amadou Ba kese Azer muy booy bi. booy effectivement Jean Jean Michel. woo na Thierno Alassane Sall. parce que Thierno Alassane Sall ku ko xam. livre tasam boobu moo ko siiwal yeggal ko benn niveau. te da daan songaate rek c'est la première fois benn xale song ko ne ko non débat bi intéressé na la kaay ñu débat. te ci wàllu Azer ngay wax te ci wàllu Azer la ñuy wax. ñeneen ña ngay wax débat Barthélemy Diaz ma ngay woo débat di de ne Ousmane Sonko bàyyil Amadou Ba ndax Amadou Ba mag la ñëwal ci ñun jeunes yi ñu débat boo xam ne génération la. léegi bu Sonko paree jël Barth wala Barth jël El Malick wala mu jël Abbas Fall. mi nga xamante ni tey nee na moom Dakar. léegi yooyu bu continuer ñoom ñaar ngay xëccoo. waaw ñoom ñaar ñoo koy xëccoo léegi loolu bu continuer au lieu que day nekk débat personnel mais débat d'idée lay doon niveau bi dafay yéeg. léegi bu boobaa ci kanamu sénégalais dinañ xam ban gaayin moo capable pour ñu jox ko responsabilité. débat yu sérieux lay doon loolu mooy débat entre Amadou Ba. ak Ousmane Sonko rapidement léegi ñu ñëw rek comme ni ma koy waxee rek. dañuy ñëw nag ci coow li. comme actuellement tey bu ñu xoolee points yi ñu jël yëpp. pratiquement dafa may coow ñu ñëw nag sur nomination Samba Ndiaye. nomination bi nag actuellement nii yaa na andi na polémique bu mag a mag Sénégal. est-ce que jàpp nga ni bi président di ko nominé jàpp nga ni président xamoon na bu baax a baax Samba Ndiaye. waaw li ma gis man damay wax rek comme ni ma waxoon ci Asma Khadija niñ ko faree. xam nga nag compétence gëmul ni kii da doon saaga Ousmane Sonko démb de fi àdduna bi toll compétence mën-mën gëmul ni kii da doon saaga Ousmane Sonko. mais ñu bëri nee nañ Pastef ñàkkul xanaa benn jeune bi nga xamante ni tey kii compétence yu mu mën a am wala diplôme yu mu mën a am ñàkkul ni xanaa biir Pastef am na jeune boo xamante ne am na leen même compétence. loolu tamit am na mais tamit li ñuy bañ li may wax saa su nekk gis nga nomination yi buñ ko def affaire partisan wax ji même na bokk APR. mais am na compétence dañuy xarañte ci moom nañ ko jox poste bi mais bu ñu bëggee nii ki doon saaga Ousmane Sonko démb suñ ko joxee poste gars yi xas ko wala ñu xaxar teg pression comme niñ def Asma Khadija teggi ko foofu te waa ji tamit ci teggi ko la ñu jëm léegi bu boobaa fi àdduna toll lañ wax quoi nouvel ordre mondial xam ne dafa rapide dafa gaaw mooy xam-xam mën-mën lil salaam mën na technique mais lil salaam mu ñàkk maa gëm taxul ñu bañ ko xañ poste bi am na ay capacité nañ ko jox léegi nag boo ñëwee nag ci affaire yu nit mooy est-ce que dina jekk projet bii nga xamante ni lañ doon protéger nit ki daan xaxar di ko saaga Ousmane Sonko même bu ñëwee Diomaye 2024 la àndaloon. coalition Diomaye président effectivement ñu ñëw ñu daal di koy jox poste bi. léegi nag loolu ci wàllu politique ak ci wàllu moral. du ko nangu moral mooy bañ loolu. mais moral nag fi mu lay jëmee ci sentiment la jëm mais nag bu dee wàllu compétence moom gëmul loolu mën-mën compétence moom li mu gëm mooy ki gën a nekk sax noonu Ousmane Sonko tey mais am na capacité suñ ko joxee secteur bi dina ko développer compétence day ñëw ànd ak moom mais nag bu dee ci wàllu moral moom nanguwul ki doon xas démb nekk suñu noon foog naa Asma Khadija loolu moo ko xañ poste RTS. kii tamit ci wàllu moral tamit la ko gars yi yóbbu mooy da daan xas Ousmane Sonko démb rafetul tey ñu jox ko poste mais tamit bu ñu continuer yooyu tamit daam pour ñu jox nit poste mu compétence dina xaw a jafe tamit. mais est-ce que aussi tamit parfois tamit gars yi li ñuy kaas aussi tamit mooy transhumance yi parce que dafa am ñoo xamante ni dañuy gis ni Sénégal ñoom pour ñoom si nguur la ñu war a dund ba dee ci. waaw mooy tey Samba Ndiaye bi tey d'après tey information yi am koo xamante ne ànd na ak Ablaye Wade ànd ak Macky Sall tey ñoom Ousmane Sonko ak président Diomaye toogaat mu ñëw àndaat est-ce que tamit loolu bokk na si li war a tax ñuy wax valeur ci politique. waaw mooy yow daal nit nga boo xamante ni nguur gu toog nga ñëw ànd ak moom. te soo demee soo àndee nguur bu mu wóor ne day waaj a daanu et puis loolu dafa bëri Sénégal da ngay gis ñoo xamante ni seen mouvement lañ yor. dañuy ànd ak benn président bu demee bu mu wóor na ko day daanu ñu démissionné daw dem si opposant bi nga xamante ne moom mooy falu est-ce que loolu aussi tamit bokkoon na ci liy valoriser li ñu naan politique fii Sénégal. waaw xam nga daam politique dafa bëri réalité moo tax gars yi mën nañu wax rupture bi ci kaw nii mais boo xoolee ci suuf gars yi tamit bul fàtte ni dañuy renforcer seen base politique mooy kii ñëw
nangu principe yi nga xamante ni ñun noonu la ñu bëgg a dundee gars yi dañuy nattu tamit dayoo waaj lan la leen mën a indil ci politique parce que politicien moom lenn rek la gëm mooy mbooloo muy Pastef ak muy APR ak muy leneen xam nga lu mu gëm mooy ku yokk si suñu cere ji léegi nag du tee li ngay wax valeur yooyu moom la ñuy xaar ci politique tey ñu jéem ko imposer Sénégal jéem ko dundee mooy transhumant moom ci boppam ci politique dafay nuru sax loo xamante ni nit ki gëmul boppam noonu tuddee màngaan wala idée yi nga doon def waaw idée yi nga doon défendre tey nga daal di ñëw daal di koy teg mais nag gars yi léeg-léeg dinañ ko accepter parce que dayoo nit kiy ñëw ci tolluwaay politique lu mu mën a yokk ci coalition bi te aussi tamit gis naa ni comme bokkoon na ci coalition Diomaye 2024 kon ñoom am na lu mu leen apporter ba ñu yëkkati poste daal di koy jox ñoom xam nañ dayoo waaj xam nañ mais li ngay wax ni ci moral kenn mënu ko nangu mais lan nga est-ce que jàppoo ni am na lu mu mën a yàqal Pastef ankay parce que sénégalais yi dinañ gëm ni gëmuñu dara ba pare tamit mën na indi frustration parce que xam nga tey Pastef comme yeneen kii yi fi doon nekk Abdoulaye Wade moo doon financé parti moo tax bu ko neexee mu ne Karim Wade mooy doon candidat bi waaw Doudou Wade mook Abdoulaye Wade lu ñu bokk waa gis nga waa gis nga ah ku ne la woon Doudou Wade problème mu Karim dina tax mu génn biir PDS di nga ko gëm xam ni Karim Wade sax ku mu waroon xoolee Abdoulaye Wade fi mu toll ni mooy Doudou Wade yaa ngi comprendre ah Waré Sarr ku la waxoon ni dina génn PDS di nga ko gëm Mame Diarra Fam ak ñeneen ay Tafsir Thioye mais lu tax mooy politique léegi nag loolu li muy jur mooy Pastef bul fàtte ni barki démb ñan ñoo doon joxe c'est la première fois nga gis ni ku wax nit ñi kaay leen seetaan mitin ñu koy fay da ngay jënd tik ku ko am Ousmane Sonko léegi nag loolu xam nga li tax ñu war ko sàmm mooy askan bi topp ñu leen ngir gëm Ousmane Sonko jëmmam kese de mais benn projet la ñuy défendre mais booy bu ñu demee ba gisatuñu loolu am na luy jalgati projet bi te Fallou Samba Ndiaye ñoom dañoo gis ni principe bu projet bi bokk si léegi bu demee ba Ousmane Sonko déglootu leen président Diomaye Faye déglootu leen booy du ñu xaar dañuy jël seen responsabilité moo tax nga ne mun na yàq idéologie politique bi Pastef gëm parce que bu leen jaralee ñuy dem bay def ay pétition jël yenn engagement yi ñoo ngi tëddi bu ñu xëyee suba ci la ñuy nekk ak lim leen jaral nga xam ni tey loolu gis nga buñ ko bàyyee mu jàll dina am lu rëy lu mu yokk li nga xamante ni mooy Pastef te bu ñu fàtte ni nag politique dinaa wax li président Macky Sall doon wax politique tant que yow doo ñaaw njort matoo politicien lu xew amal loo ci jàngat effectivement politicien yi fi nekk yëpp li leen rey xam nga lan moo leen rey calcul politique toll nañ ni nit ñi gëm nañ nit ñi nii nañ gis nga affaire bi bis boo ko wéeree ni Pastef kese la wala ñuy kaas waaw wala ñuy kaas mënuñu si tekki dara ay 10 personnes waaw loolu mun na yàq lu bëri loolu moo rey leader politique yu bëri kon nañ dégluwaat base bi boo yi nga xamante ni tey ñooy jël di joxe wax naa la Ablaye Wade bu xeex jotee ñooy xeex président Macky Sall moo doon financé Ablaye Wade moo doon financé mais bii boo yi ñooy financé Pastef don de soi la ñu wax même da ngay gis seen langue gi bu dara xewee tey ay caravane ak yëpp da ngay gis benn femme day yor potom jàpp leen ci ci la ñuy fayee seen gasoil ci la ñuy fayee lépp yaa ngi comprendre élection bu doon ñëw da nga ngaa gis maire yi ñu jox leen ay xaalis bëri wala ñeneen ak ñeneen ñu dem mais tey nit ñi ñoo jëlal seen bopp initiative boobu léegi nag base boobu soo ko respecté wut jàpp ni mbir mi Ousmane Sonko kese la dalay rey ci kanam waaw mu nekk lu am solo mbokk yi di leen fàttali rek yéen a ngi seen émission taxawu seetlu ma ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Gora Cissé ñu ñëw aussi nag ci plateforme bu bees bi nga xamante ni moom la Cheikh Yérim Seck taxawal muy C221 gis nañ démb def na sortie dégg nañ accusation yi nga xamante ni moom ci boppam comme d'habitude da koy def démb nag gis ngeen ne dina porte plainte la police mu nekk loo xamante ni doon na waar naka nga jàngatalee plateforme yi nga xamante ni Cheikh Yérim Seck ñu gisee Ameth Ndoye gis si Abou Diallo ak information yi nga xamante ni daal jot nañ ko fa dégg démb naka nga ko jàngatee parce que nee nañ démocratie la ñuy xeex
naka nga jàngatee dem seen sortie bu ak seen plateforme bi. waa plateforme bi ni nga koy jàngatee mooy ay nit yu jàpp ni dañu président Bassirou Diomaye Faye ak PM Ousmane Sonko léegi nag mbir buñ ko yëkkatee di teg mooy lan mooy seen objectif pourquoi Cheikh Yérim génn kaso barki démb taxawal plateforme tey pourquoi Ameth Ndoye nekk victime ci benn accident ñu koy xaar mu indi permis indi mu mu génnaat ci plateforme boobu bokk ci kon da ngay gis ni ñi ciy wax ñëpp muy Cheikh Yérim Abou Diallo ki nga xamante ni moom mooy Ameth Ndoye mais carrément seen adversaire numéro 1 mooy kan mooy Ousmane Sonko te boo amee plateforme nga viser benn nit pour nga atteindre sa objectif dafay xaw a jafe mais indi sujet boo xamante ni bu noble la gars yi taxaw ñu daal di ciy xeex mu ngo gars yi taxaw ñu xeex ci nga xam ne lii ngay défendre ngeen superviser seen communication ñu xam lan mooy seen objectif mais moo tax mbir mi suite bi dafa xaw a garab mooy lii xew na ndeke lii moo nekkoon ci ginnaaw. ci ginnaaw effectivement. non mu ngo léegi lan lañ doon ragal ak aussi yi ci am yépp bu justice demee mooy bu confirmer ni Ameth Ndoye dafa doon dawal sans permis ak li mu doon wax yépp jàpp ni dama dëggu ci kanamu sénégalais yi gars yi samay noonu lañ gars yi nii mais lan lañ koy jàppee mais xam nga tamit réew mi foog ñu àtte dëgg. réew mi. foog ñu àtte dëgg man tamit d'accorduma lu xew rek ñu ne Sonko la ak Diomaye mais responsabilité nit ki. et puis waaw mel ni bi ngay fiir doomu jàmbur. waaw xam nga tey nit ku taxawee bi muy jooy taxaw ne la xale bi ma fiir dafa doon wax xaw ma yaayam lii yaayam lële ah ak aussi yaa ne am nga demal indi ko. yaa ne am nga permis dama andi sa permis loolu. lu yomb beneen bi tamit. dafa amul loo xamante ni jàpp nañ ci Sidi Diop yàggul effectivement. lan mooy dayoog star Sénégal nga mun a dawal sans permis. ak jéye yi am Sénégal yëpp ci wàllu choc ci wàllu accident. ban dayoo la star di tollu Sénégal. di dawal sans permis. ko def si réew tubaab bi xam lépp dëgg la. kon li may wax daal plateforme Sénégal yi bëri na man moom laay wax léeg-léeg société civile bi ma ne la bi fi nguur gi toogeeg léegi yow da nga naan société civile bii ñoom lan la ñuy défendre quoi ba ci keroog bi ñuy attaqué Ousmane Sonko man kay li ma gisoon mooy sa waay bu jëloon ci xaalisu gafaga réew mi dem campagne ko. ñu attaqué ko. wala DG yi fi nekk ñu jël xaalisu réew mi dem campagne ko waaye yéen askan bi ñu wóolu. defaat leen don de soi. mais kay loolu rupture am na c'est la première fois Afrique premier ministre bu nekk ci nguur gi. mu ne nañ génnaat ci askan wi mais moo tax gars yi léeg-léeg seen plateforme yi da nga naan nii lan mooy seen objectif. ak lu nekk ci ginnaaw. lan moo nekk ci ginnaaw. te aussi ku mel ni doyen Cheikh Yérim moom dafa war a uteeg xalaat ak taxawaayu politiciens yi parce que fu mu génn dañ koy xoolee comme journaliste ki war a dàkk teg stratégique ak pexe ci moom la war a doon te bu mu nekk débat personnel ma nekk débat d'idée pour lan nga défendre éthique ak déontologie muy jub bi ñuy wax ak maandu doylu boobu am ci biir journalisme parce que un journaliste heure booy génn da nga war a nekk professionnalisme bi ñuy xaar ci yow. dafa war a feeñ ci yow ci say jëf ci say waxin ci say comportement mais bu dee yow ñuy xaar yow yaa fa nekk bu yàggee yow yan principe ngay défendre. mais est-ce que Cheikh Yérim Seck mënati na gagné ti confiance sénégalais yi. non loolu moo gën a bañ loolu moo gën a bon loolu moo gën a bon daam ci wàllu presse. parce que dañuy wax ni la communication c'est l'action qui transforme la situation. soo amee résultat final communication égal à l'écouter mooy ñu déglu la. mais ki lay déglu day am écho da ngay am écho ci moom. mu sentir la déglu. mais bu dee ba ngay def déclaration mu jéppi la. du la déglu est-ce que kañ la lay dégloo. loolu day freiner carrière journalisme. mu nekk lu am solo temps bi daf ñuy mais dañuy ñëw rek ñu tëjee ko ak ki nga xamante ni moom mooy Déthié Fall
gis ngeen ko gisante naa ki nga xamante ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko toog après 2 jours après xaw ma benn jour après nga gis ko mu def point de presse expliquer boobu lan moo tax mu rejoindre ñi nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko foofu ci Pastef muy seen candidat bi nga xamante ni moom la ñu war a àndal ci élection législative yi naka nga jàngatee sortie génn bi nga xamante ni Déthié Fall génn na ko fële ci moom mooy sàmm ni ñu ko xeeti sax seen mouvement sàmm sa kàddu rejoindre delluwaat fi nga xamante ne moom mooy coalition Pastef. waaw loolu xam la lay jox. mooy Déthié da doon douter ci boppam. waaw d'après sax boo dégloo conférence de presse bi mu njëkk a def. oui da doon douter ci boppam. waaye man li ma doon gis mooy Déthié bi mu xamee ni fii lay mujj benn problème la am ak Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko woowu ma ak président Diomaye Faye biñ fi toogee ba léegi mais bu boobaa ni ñu def ba audience bi am nañu def ba audience boobu am. balaa mu doon def sorteem bu njëkk ma ne mun naa waat ci kaamilu alxuraan xaw ma Amadou Sall musuma toog ak président Macky Sall audio bi defuma ko te audio bi moom Pa Gumba la nee na ki ko def ci seen coalition sàmm sa kàddu la bokk léegi xëy na Pa Gumba la dana génnee ki def audio bi. waxul tur mais nee na ki ko def fa la nekk mais xëy na dina ko génnee mais li ma doon gis nga politique daam. li ñu naan du ëmb day wasin. am na yenn erreur yoo xamante ni boo ko ci defee dalay topp. léegi nag Déthié li gënoon mooy avant mu doon egsi si niveau bi mooy moom li mu gëm mooy projet Ousmane Sonko. parce que ñëpp gëmoon nañ ni bu demoon sax biir yeewi askan bi kii yeewi askan bi bu Ousmane Sonko ba demul ba nekk candidat Déthié bokk na ci plan yu Pastef te loolu dafa leeroon. waaw parce que bokkoon na si ñi ko doon jege. Habib Sy demul après. doyen Habib Sy. Déthié da doon dugg. parce que xam nga lu tax Déthié bi muy bàyyi Idrissa Seck principe boobu ak gëm-gëm boobu dafa raaroon ci homme politique. mooy yaa wax ni vision président Macky Sall. rombul jam ñaajo man ma wax ko nga ne ma bul ko waxati. ma ne la loolu laa gëm ba léegi mu nangoo sacrifier boppam. ci poste député ni mu neexee. génn réew mi ak liñ ko xañ yëpp. léegi ci moment bi mu demoon ci lii mu mujjee nii loolu moom moo gënoon raisonnable. parce que dafa am yenn erreur politique yoo xam ne boo ko defee daf lay topp. parce que moom li mu gëm mooy du nekk à l'aise ñuy xas Diomaye di xas Sonko te ñoo bokk projet bi ñu xeex ko. pratiquement 3 ans. 3 ans. ba pare tamit raisonnable na xam nga lu tax. mooy yéen ñëpp yéen a doon ànd di xeex benn xeex ngeen jël sacrifice ba pare Déthié sens bi mu am xam nga lu tax. mooy yow sa siège mooy numéro 2 u Pastef bi mu sonnee. yow yaa leen daan fat. mu jigi ñu barricade yow sa kii. sa siège. mais kon kooku tolluwaay bu rëy même bu ko Ousmane Sonko wul mu xamoon ni fii lay mujj na dem gisi Ousmane Sonko parce que ñoo bokk gëm-gëmu politique parce que ñoom ñoo mën a ànd. parce que gis nga politique moom heure boo bokkul ak nit ki principe ngeen def li nga xamante ni mooy coalition. victime ngay doon. waaw victime ngay doon. léegi nag beneen bi ci wàllu moral affaire sàmm sa kàddu. nit ku moom boppam yooyu yëpp dafay ñëwaat. ci Déthié. est-ce que sénégalais yi dinañ ko baal. waaye conseil bi ñu ko doon jox mooy lii nii mu mujjee la waroon njëkkee parce que Déthié fi mu toll woon ci coalition yeewi askan bi. lenn rek moo ko doon arrange pour mu defaraat taxawaayu woon politique am mooy mu àndaloon coalition Diomaye. affaire bi man waxuma ba législatif de mooy même candidature am 2024. dafa waroon dem ci coalition. Diomaye président. parce que gis nga am na taxawaayu politique boo xamante boo ko amee exploité ko. te Déthié moment boobu dafa waroon bokk ci leader yi diriger. coalition Diomaye. yaa ngi comprendre ba ci sax gouvernement bi ba ci gouvernement bi. politique day am fu muy toll da ngay nangu contexte politique bu changé. ak réalité politique. loolu moo dal ki nga xamante ni mooy docteur Abdourahmane Diouf.
bañ ne ko waa dañoo gàntal sa candidat mu ne waaye jot naa sama caution am na ñu dem te jotuñu seen caution. mais moom am na ay booyam yoo xam ne tabb nañ ko. mais politique da ngay toog am na fooy toll da ngay toog teg ay stratégie teg ay pexe. pour mën see génn. mu nekk lu am solo Cissé yaakaar naa kàddu gi amoon na solo trop yaakaar naa internautes yi vraiment am nañ mbégte bu baax a baax si ni nga tojee point yi nga xamante ni tey doon nañ ci waxtaan mbokk yi di wax rek seen émission taxaw seetlu nii lay demee saa su nekk ma si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Gora Cissé gis ngeen mu ñuy àndal ay leeral yu am solo ci point yi nga xamante ne moom la ñuy waxtaane ma bàyyi la rek nga joxe sa mot de la fin. waaw merci Dame jërëjëf amoon naa mbégte ak kontaante jàkkaarloog yow IM Télé International Média TV rawatina taxaw seetlu ñu ngi jéggalu gars yi nag bëgg nañ mu sax loo xamante ni dañ koy def ay direct mais nañu ñaan rek léegi organisation bi pare incha allah maa ngi gërëm Lil Salam gërëm Amir gërëm maa fi Karla aussi gërëm papa suñu gan bi waaw ak artiste bi mu àndal yëpp gërëm waa IM Télé yëpp di leen tàggu beneen numéro ak beneen taxaw seetlu incha allah jërëjëf mbokk yi xarit mu nekkoon seen émission taxaw seetlu fii si la première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV gis ngeen saa su nekk nag seen émission bi di taxaw seetlu ma ciy ànd ak ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Gora Cissé ñu ñëw ak yéen saa su nekk ci actualité ma koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Salam mi nga xamante moo nekkoon ci cadrage bi ñoom Amir Karla équipe IM Télé bi yëpp si ak le grand réalisateur papa di ko nuyu ak cameramanam bu mu àndal ma leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk dig daje suba incha allah ak beneen taxaw seetlu jaajëf